asalaamaaleykum daleen ak jàmm ci Xarala Academy Baydi Sy nekk expert national international day faral di wax lu am solo mu ni appareil yuy dugg fii yëpp moo xam appareil bu mu mënti nekk état bi waroon na am barab boo xamante ni dañ ko fay saytu di xool ba xam lii lu baax la lu gën la ci ñun wala du lu gën ci ñun. li waral loolu nag bari na bokk na ci fi mu toll nii boo amee données benn askan maanaam askan wi nga am seen lépp di nga xam ni askan wi lii la ñuy dundee lii lañ yendoo lii lañ fanaanee lii la ñuy lekk bés bu set bu ko defee da nga leen di mën a contrôler. fi mu toll nii li ëpp ci ñun mënuñoo dund te amuñu benn jolosu bu nekk ci seen loxo jolosu boobu nag am na caractéristique yu bëree bëri ci jolosu yooyu am na yoo xamante ni njëg gi dafa yomb lool mu bokk ci jolosu yooyu jolosu chinois yi mu nekk loo xamante ni tas na ci Afrique lool te jolosu yooyu moo tax tey ñu ñëw di wax ndax dafa am mbir mu am solo moo xamante ni moom moo ci nekk mooy yooyu noonu day sàcc sa données yi maanaam yan données lay sàcc lu ci mel na sa carte de crédit tey par exemple nga jënd carte boo xam ne da nga siy jënd ci marché yi wala nga ci jënd ci internet bi day sàcc xaalis bu nekk ci carte boobu noonu. beneen bi topp day xool yow ci li ngay dunde maanaam tey mu xool ndax dem nga marché ndax lekk nga ndax naan nga su ko defee boo duggee jolosu gi rek da lay wan ay publicité yoo xamante ni ci loolu la. li ci gën a am solo mooy ndax ñun dañoo war a yem rek ci ni ñuy jëfandikoo téléphone yi maanaam am naa sama jolosu dama ciy def lu ma neex dugal si lu ma neex filmer ci wala dama am benn utilisation responsable bu ma war a jëfandikoo ci sama jolosu tey loolu moo nekk suñu sujet vidéo. asalaamaaleykum daal leen ak jàmm ci Xarala Academy mbokk yi seen Xarala Academy maa ngi leen di wax ngeen abonné ci chaîne bi daal koy partagé daal di aimé vidéo yi loolu dinañu gën a jàppale dina gën a tax tamit ñuy gën a def ay vidéo yoo xamante ni da leen di jariñ bu baax bu ngeen amee ay question wala ay suggestion wala loo xamante ni ba ngeen ko wax Xarala Academy def leen ko ci commentaire yi voilà. léegi bu ñëwee ci téléphone yi nga xamante ni moom moo ëpp ci Afrique yi nga xamante ni daal saa Afrique yi moom lu ñu ëpp lu ñu jënd dañuy fekk ni téléphone chinois yi moom moo nekk ci kaw loolu nag li ko waral bari na benn téléphone chinois yi lu ci ëpp day rafet waaw dañ koy def ba mu taaru benn bis topp njëg gi dafa yomb lool ndax ñun en tant que koo xamante ni consommateur la wala kuy jëfandikoo jolosu la dafa war a jënd rek téléphone ngir lim taaru wala li njëg gi yomb wala am na leneen loo xamante ni war na ko xool ci téléphone bi ma bàyyi tontu bi ci seen loxo voilà. léegi bu ñu ñëwee dafa am téléphone chinois yoo xamante ni surtout nag ci jamono ji bari nañ lool waaye nag dafa am lu ci lënt maanaam téléphone yooyu noonu day sàcc say données maanaam données yi nekk sa téléphone moo xam sa carte la sa carte bancaire données yi bu nekkee da nga ko linké ak sa téléphone mën na def achat te doo ci yëg dara voilà maanaam mën na jënd ci sa carte te doo ci yëg dara. benn bis topp mën na xam li ngay def maanaam li nga gën a soxla centre d'intérêt par exemple nga dugg ci sa jolosu di waxtaan ak sa xarit naan ko man ne damaa bëgg téléphone iPhone wala damaa bëgg machine MacBook léegi moom boo demee rek ci jolosu gi da lay proposer MacBook ci benn njëg gu xéewale li ngeen am solo ci loolu yëpp mën na xam tey bu nekkee da nga am anniversaire wala tey da nga am benn bés bu mag mu daan lay proposer ay yére wala ay lekk yoo xamante ni da nga ko war a soxla ci bés boobu. léegi nag bu ñu xoolee bu baax a baax dañoo gis ni benn entreprise indienne bu mag a mag waaw bu ñu tuddee Security Day mu nekk benn entreprise boo xamante ni day yëngu ci lépp lu jëm ci sécurité maanaam kiiraange ak aar nit ñi ci nu ñuy jëfandikoo xarala yu yees yi voilà. ñoom dañoo espionné te tak lii mën na 2 ans ñoom ñu ngi koy doog a détecté waaye mën na 2 ans bi nga xamante ni téléphone chinois yooyu noonu ñu ngi doon sàcc données yi ndax dafa am application bu ñuy préinstallé maanaam application boo xamante ni boo taalee téléphone boo ko raxasee loo mën def application boobu day des ci jolosu gi. mu nekk benn application boo xam ne lan mooy liggéeyam di la surveiller maanaam di xool tey foo dem loo doon def. ak tamit sa carte de crédit ndax dugal nga ko ndax am nga xaalis ci sa téléphone wala amoo ko ci mu nekk application bu ci nekk léegi nag loolu nag lan moo tax ñoom ñu koy def voilà ñoom ba tey waxaguñ tontooguñ leeralaguñ waaw léegi nag ñun li nga xamante ni moom lañ gëstu gis ko ci mooy lu ci ëpp données yooyu dañ koy envoyé état chinois maanaam dañ koy jox njiitu réewum Chine su ko defee moom day gën a mën a xool Afrique naka lañ fiy duggee ndax mu ngeen xoolee jamono ji économiquement parlant gis ngeen ni chinois yi bëri nañ lool ci Afrique dafa mel na sax chinois parce que ñoom fu mu toll li ñuy wax mooy lan seen prochaine découverte mooy fan Afrique maanaam ñëw coloniser Afrique jël ko boole ko ci liñ moom te lu mel nii da leen di yombal mbir moom bu baax a baax. léegi marque yooyu yan lañ marque boobu maison mère maanaam kër gi nga xamante ne ñoom ñooy defar techno
Infinix Itel ñoom la waaw marque boobu noonu ñoom ñooy def loolu kon képp koo xamante ni yaa ngi jëfandikoo Tecno Itel Infinix il faut nga vérifier xool bu baax a baax ndax def ñu ci application yooyu application boobu am na ñuy wax ni mooy X-Hyper HYPER waaw mu nekk benn application boo xamante ni ñoom dañ koy faral dugal ci jolos yi voilà léegi nag xam nañ application boobu wala xam nañ ci benn xam nañ tamit ban marque moom moo koy defar xam nañ téléphone yi nga xamante ni lañ koy def xam nañ tamit la moo tax ñu koy def léegi lan mooy dëgg problème boo xamante ni application boobu def nañ ko ci sa jolos problème yooyu bis njëkk moom mooy lan dañuy jël say données maanaam dañuy xam yow noo tudd noo sant foo dëkk ñen ñooy say xarit fan ngay toog fan ngay doxantoo benn bis topp mën nañ jënd ci sa téléphone te doo ci yëg dara maanaam dem ci internet bi gis benn affaire téléphone sa carte am lu toll noonu ci xaalis ñu jënd ko ci beneen bis topp bi gën a danger surtout pour état yi mooy données population am ñu koy envoyé la Chine léegi nag xam nañ problème bi xam nañ jafe-jafe yi ci nekk léegi ñan ñooy responsabilité yi maanaam ci ñan la nekk seen loxo waaw lu tax mbir mi di wéy di gën di am bi ci njëkk mën nañu wax ni consommateurs yi maanaam clients yi ñi nga xamante ni dañuy jënd ay téléphone bon nangu naa xam naa sa xaalis bëriwul sa poche diisul moo tax ngay taamu téléphone chinois waaye waroo taamu lu yomb ba mettre sa vie en danger beneen bi stop moom mooy càmm gi maanaam état bi moom war na def teg benn plan boo xamante ni dina vérifier jolos yi nga xamante ni ñoom ñooy dugg ci réew mi daal koy saytu bu baax a baax ngir bañ a mettre vie population bi en danger beneen bi stop association des consommateurs malheureusement Sénégal voilà yéen a ma gën a xam fii gars yi du ñu sàmm ak yelleefu jëndkat bi wala ki nga xamante ni day consommer mbir yi voilà léegi nag siré nañ problème bi wax nañ dëgg-dëgg la moo tax lan mooy solution yi gën a yomb yi nga xamante ni daal ñu bëri accessible na ci ñoom moom mooy toujours ngeen di am antivirus ak anti malware waaw ñaari logiciel lay nekk yoo xamante ni da leen di permettre bu détecter benn menace rek da lay wax ni telle application supprimer ko waaye yenn saa leen gis ci yenn téléphone Google yi wala Samsung ñu lay wax ni application bi dindi ko ndax day sàcc say données wala leneen ak leneen beneen bi stop gouvernement yi war nañ di analyser di xool téléphone yi di ko vérifier bu baax ni ki bay di si waxe woon léegi lu ñu jeexalee mooy tey gis ngeen téléphone ni ñu tasaaroowee gis ngeen marque yi am ndax marque yooyu yëpp gis ngeen ci benn marque boo xamante ni saa Afrique ñoo ko defar beneen bi stop ndax am ngeen antivirus ci seen jolosu